auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ñu nag ñetti waay lañ yoo xam ne ñu ngi bokkoon ci waa ban Israil. ñoom nag ku si nekk yàlla suñu borom dafa tegoon ab natt. kenn ki dafa amee woon ndoxum siti, kenn ki dafa leeloon amul karaw, kenn ki gumba teg ci ñu nekk ñoo xam ne dañoo ñàkk loolu tax nit ñi xeeb leen di leen daw ak a tuutal. léegi nag yàlla suñu borom bëgg leen a nattu daal di yónni si ñoom benn malaaka bi njëkk ñëw si ki nga xam ne moo amee ndoxu siti mi ne ko ana lan nga gën a bëgg. ni ko man li ma gën a bëgg mooy ndoxum siti mi nekk sama yaram bi deñ te it ma amaat yaram bu rafet. malaaka bi daal koy laal ndoxum siti ma dem mu am yaram bu rafet, sol yére rafet. teg ci mu ne ko lan nga gën a bëgg nag ci comme alal. waa ji ne ko man de gileem laa gën a bëgg. mu daal ko ne ab gileem a ngi yàlla na la ko yàlla barkeeral. mu daal di jàll si ki nga xam ne moom moo leel ba mu demee ne ko yow ana yow lan nga gën a bëgg. mu ne ko man de karaw laa bëgg, karaw bu rafet laa bëgg. mu waa ji malaaka bi daal koy laal karaw gi daal di ñëw. mu ne ko ana lan nga gën a bëgg comme alal. mu ne ko nag. mu daat koy ne ko am naga ngi yàlla na ko yàlla barkeeral. mu jàll si ki nga xam ne mooy gumba gi ne ko ana yow lan nga gën a bëgg. mu ne ko man de li ma gën a bëgg mooy yàlla suñu borom delloo ma samay bët yi ba may gisaat nit ñi. malaaka bi daat koy laal bët yi ñëwaat muy gis. mu ne ko ana lan nga gën a bëgg comme alal. mu ne ko man de ay gàtt laa bëgg. mu ne ko ab gàtt ngi yàlla na ko yàlla barkeelal. ci noonu nag ki nga xam ne mooy borom gileem yi am ay gileem yu bari. ki nga xam ne nag moom mooy borom gàtt yi mu am ay gàtt yu bari. borom nag yi am ay nag yu bari. ginnaaw gi nag ak diir malaaka bi daal dellusiwaat si ñoom di leen nattuwaat. njëkkee si ki nga xam ne moom mooy mu amee woon ndoxum siti mi ne ko man de ab waay laa bu ñàkk, dama doon tukki nag ci yoon bi ma am ay problème. ginnaaw yàlla nag yow rek laa yaakaar pour nga dimbali ma ci benn gileem boo xam ne dinaa ci mën a yeggale sama yoon. léegi waa ji yi nga xam ne moo amee woon ndoxum siti bi ne ko intérêt yi dafa bari. ba mu ko waxee loolu malaaka ne ko yow mi dafa mel ne dama laa xàmmee ndax nekkoo woon ku feebaroon amee woon ndoxum siti yàlla suñu borom daal la koy fajal. nga nekkoon ku ñàkk it yàlla suñu borom daal lay jox wërsëg bu bari. ñu ko waa ji tontu ko ne ko alal jii de dama ko doonoo si samay baay ak samay maam. léegi nag malaaka bi ne ko bu fekkee ne li nga wax nii du dëgg kon yàlla na la yàlla delloo na nga meloon. ci noonu waa ji daal di delluwaat na mu meloon ñàkkaat. ak ginnaaw gi malaaka bi daal di dem ci ki nga xam ne nag mooy borom leel bi wax ko comme ni mu waxoon waaje moom borom leel bi mu tontu ko comme la ko waaje tontu. malaaka bi ne ko ndax yow mi nekkoo woon ku leel amoo karaw yàlla suñu borom may la karaw. ndax nekkoo woon ku ñàkk yàlla suñu borom wërsëg jox la xéwal bu bari gii nii. mu ne ko déedéet alal jii de dama ko donnoo si samay baay ak samay maam. malaaka bi ne ko bu fekkee li ngay wax nii du dëgg yàlla na la yàlla delloo na nga meloon moom it mu delluwaat na mu meloon leel ba pare alal ji mi amoon it daal di dem. léegi nag gumba gi rek moo ci des. malaaka bi dem ci gumba gi wax ko comme la ma wax ñii ne ko man de dama doon tukki am problème ma bëggoon nga dimbali ma. mu ko yow mii de daa mel ne ma la xàmmee ndax nekkoo woon ak gumba yàlla suñu borom delloowaat la say bët teg ci jox la xéewal gu bari. gumba gi ne ko waaw man de gumba laa woon yàlla suñu borom daal may delloowaat samay bët te jox ma alal ju bari ji nii. kon nag alal jaa ngi nii jëlal lu la neex bàyyi fi lu la neex. noonu malaaka bi ne ko te yeel sa alal yow nag am nga ngërëmu yàlla waaye nag ña nga xam ne mooy sa ñaari xarit yi merug yàlla dal na seen kaw. histoire bi nag liñ ci mën a jàngee mooy yàlla suñu borom nattu la ci feebar wala ay métit moo gën a sedd mu nattu la ci alal ak koomu àdduna. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.